Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na koo nekkal ku ne mu nekkal la kon nekkalal yàlla mi nga xam ne bu la nekkalee dootoo soxla ku lay nekkal. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na booy def koo gis ne du waaja dana la romb te doo ko xam. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na wolof nee na mbooloo mooy doole mu ne mbooloo mu boole seen doole mooy doole. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na maag sama mag ju baax ji Cheikh Moustapha sunu baay Ceerno danoo jàngal ba nu ne ar mu yarnu ba nu ne nër mu yeenu ba nu ne jar. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu nee na wërsëg bu dee ñëw buy def toq-toq mën naa yàgg waaye bu defee yuréet garsat rek. toq-toq mooy tuuti yuréet mooy sottiku bu baax garsat mooy taxaw bu gaaw. yal na nu yàlla may ak dégg akuk jariñu barkeb Cheikhul Khadim. lii nag ki ko doon dajale mooy seen mbokk Alxaaji Njaay Seex Ndindi sëriñ daara ki ko doon jàllale ci ay kàddu mooy seen mbokk Abdul Xaadir Mbàkke Jiili Son bu koso. yal na lépp di liggéey bu Sëriñ Tuuba gërëm boole na ko nun ñëpp te Cheikh Muhammadul Fadal sunu borom dolli ay ngërëmam ak i darajaam ak i leeram bi barakati Cheikh al Xadim. salaamu aleykum wa rahmatullah.